auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. nuy am mbégte lool nag di dalal sunu sang bu baax di sëriñ Aliou Mbàkke mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, di sëtub Cheikh Mouhamadul Moustapha, di bindkat di gëstukat ci yoon wi ak ci lislaam ak ci xam-xam yu wuute. bindkat la boo xam ne bind na ay téere, bind na it ay xalaat muy ay articles yoo xam ne lépp rek lu jëm ci luy tax nit ki mën a am texek tey ak ëllëg lay doon. le modèle mouride, le projet de société de Cheikh Ahmadul Khadim. téere bi bokk na ci yi mu mujjee génne, muy téere bu am solo boo xam ne képp ku ko jàng wala ku ko yër di nga ci gis mboolem mën nga ne li sëriñ bi tënk wala lu bari ci li sëriñ bi tënk ci doxaliinu doomu aadama ci àdduna, mooy ci diggam ak boppam, ci diggam ak boroomam, ci diggam ak ay moroomam. ndax sëriñ bi loolu lépp leen lu ci nekk jàngal nañu ci naka lañ ci war a doxe, mooy liñ naan règle de bonne conduite ci wàll gépp. kon sëriñ Aliou dañ lay daal di jox kàddu gi, su ko defee boo nuyoo ba noppi tamit ma toftal ci laajub yow lan nga jàppee ne mooy projet de société de Cheikh Ahmadou Bamba ba tax nga mel ne bind nga ci ab téere bu am solo. sëriñ Abdou Khadre, ñoo ngi lay sant bu baax a baax ci dalal gi, ci taxawaay bi ak ci bëgg xam-xam gi nekk ci yéen. ginnaaw bi ñu sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant bu baax Serigne Touba di ñaanal Serigne Mountakha Bachir mu yàgg fi lool te wér ak njabootuk Serigne Touba ak taalibey Serigne Touba yëpp. projet de société bu Serigne Touba. ndax jàpp naa ne ci tur wi rek li ñu ci jublu modèle, soo ne modèle rek da ngay wax loo xam ne mënees na koo roy wala warees na koo roy. te yaakaar naa ni nga ko njëkk a waxee léegi nii rek ci alxuraan, inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan walam yakun minal mushrikiin. donc Ibrahima, yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam, suñu borom daf ko érigé comme modèle. ñu war cee roy. booy xool pénétration islam Sénégal it ñaari canaux yi gën a ëpp solo da ngay soo ko jàngatee dafa am loo ciy xool. mooy benn almoravid yi almorabitoon yi bi ñu duggee ñoom par les armes lañ duggee ñenn ñi. lu ci ëpp itam ci yeneen côté yi mooy ay commerçant arabe, ay jaaykat yu duggoon. ñaari côté yépp itam buñ ñëwee ku ci nekk dafa am conception boo doon indi. conception bi ngay indi itam day nëbbaale la des ci diine, wala boog la nga xam ne mënees na cee jariñu waaye amaana dëppoo wut ak ñoom seen gis-gis. maanaam mu xaw koo suul. léegi nag boo ñëwee moo continuer ba ci 19e siècle bi, maanaam dem na ba l'islam ñu koy fowe, maanaam dem ba sàggane ko lool wala boog def ko loo xam ne ngir prestige, ngir ndamu, ngir egg na ci sax ba ci daanaka ni ñuy bàkkoo mëri làmm noonu lañ daan xaw a bàkkee kaa ngi alxuraan yi. donc bu loolu lépp ñëwee nga xam ne kon liñ naan substrat bi, substance bi, da ngay dem ba xaw koo ñàkk. léegi acte mécanique rek ngay def. ci contexte boobu nag nga gis maanaam ci contexte géopolitique, contexte spirituel boobu, crise spirituelle, ci la sëriñ bu mag bi feeñe jamono. nga xam ne kon bi sëriñ bi ñëw fekk na fi ay crise. waaw manees na ko tuddee noonu. wala ay dérive ci yenn. mooy fekk na fi tubaab baa ngi soog a ñëw. fekk na fi buur yi ñu ngi fi di doxalin woo xam ne ñoom it xëy na dëpp wut ak yoon, waaye tamit bëgguñu ñëw ak tubaab yi. waaye li ko ci gën a ñor nag mooy diine ji mu fekk ci ay dérive yoo xam ne dëgg-dëgg ci cosaan warutoon a demee nii. exactement nga xam ne kon moom am na mission boo xam ne day jëm ci société bi, jëm ci diine ji. exactement bi loolu amee nag nga gis ne kon moom dafa ñëwaat
maanaam nekk mujaddid macha allah ngir delloowaat su doon benn outil informatique réinitialiser système la koy def waaye nga xam ne du ci dokk dara waaye daf koy réinitialiser luy virus ak leneen lu ci bokkul woon ak mise à jour exactement réinitialisation bi ci diine ji mais mise à jour ci contexte macha allah négro africain léegi nag bi loolu amee nga xam ne kon moom dafa ñëw fekk la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon ndax ca tàmbali ba dafa fekkoon société boo xam ne dafa xaw a yàqu lool mu bëgg koo defar war a jaar ci nit ngir defar société bi Sëriñ Tuubaa itam jël même méthode bi nga xam ne kon boo xoolee ba muy woote ca Mbàkke Kajoor wooteem bu rëy booba yaakaar naa loola la mooy wax leen ne comme xam na ne léegi njàngum kese wala boog connaissance livresque doyul amaana sax am na ñoo xam ne mën na leen a sànq nga xam ne kon maanaam daf lay wax ne am na ñoo xam ne danañ xam en tout cas téere bi te du leen tax a baax mu ne sax dafa mel ne mbaam mu sa fi téere macha allah kon maanaam boo xamee loolu rek da ngay xam ne kon Sëñ Tuubaa li mu bëggoon mooy dëgg-dëggi alxuraan mu imprégné ko ci biir doomu aadama ba nga xam ne doomu aadama bi buy dox day nekk alxuraan juy dox buy wax day nekk alxuraan juy wax buy jëf mel ne alxuraan juy jëf su doomu aadama yi melee noonu nag société bi day topp ci doomu aadama yooyu ndax société mënoo koo changer fii ak changer woo doomu aadama yi nekk ci biir kon modèle murit mooy modèle boo xam ne na suñu borom waxoon ne ahsanu taqwim gi mu créé doomu aadama ba jëfi doomu aadama yóbbu ko ci asfala saafiliin maanaam day mel ne Sëriñ Tuubaa dafa bëgg jëlee doomu aadama ci asfala saafiliin delloo ko ci ahsanu taqwim te loolu nag dafa am processus yu baree bari mu bind ko théoriser ko conceptualiser ko yaakaar naa dinañ ci gën a yaatal incha allah ci biir jotaay bi manees na ne projet bi leer na kon projet de société bi mooy moom am na ay nit yu mu war a génnee yu bees yoo xam ne bokkut ak lañ xamoon am na nit yu fi nekkoon yoo xam ne it war na leen mettre à jour tamit ba tey su ko defee lépp tamit di lenn rek méthode bi mu jaar ban la waaw boo xoolee méthode bi da ngay gis ne maanaam Sëriñ Tuubaa moo tax bu ñu ko yemalee rek ci koo xam ne li ñuy woowee cëriñ bu ñu ko ci yemalee rek juum ndax xalaatkat la nit ku yàlla may xel te mu jëfandikoo ko yaakaar naa ni ko Sëriñ Muntaxa mu baax mi waxe woon ci ñaar yooyu bokk ci booloo ci moom dajaloo ci moom muy ak jagle ak yitte jagle gi am na waaye yitte ju bari la ci wane looloo waral méthode yi mu utiliser nag mooy dafa fekk maanaam contexte bi mu nekk mu xool doomu aadama yi yan mooy intelligence yi soo gisee kon jëlee na nit ñi ci connaissance purement livresque mooy la ko yonente bi digaloon rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars sax kon maanaam himma googu yitte jooju la xam ne boo ko deful rek ci nit ki mën ngaa indi ay docteurs yu bëree bëri waaye daanaka xam-xam bi du bëri mën ngaa indi ay maîtrisards yu bëri waaye la ñuy maîtriser du bëri ay méthodes multiples la ñëwee boo xoolee te loolu li ko may mooy am xam-xamub li Howard Gardner di développer naan les intelligences multiples nga xam ne nit ki te suñu système xaw caa faillir nga xam ne nit ki maanaam ku ci nekk ak sa intelligence du intelligence rek ngir mën a am capacité mémoriser dara te malheureusement système bi ñu nekk loolu rek lay fay alors que dafa am intelligence rythmique intelligence logico-mathématique intelligence yooyu yépp nag di dajaloo ci doomu aadama da ngay gis ne Sëñ Tuubaa daf ko exploité mooy lan mooy ñi nga xam ne maanaam seen xel neex na mu xeetal leen ci njàng mi dem mokkali alxuraan jàng xam-xam ba peeg téere yépp macha allah ñi nga xam ne itam seetlu na ne ñoom seen xel neexul mu xool ay raccourcis yoo xam ne bu paree ci ñoom la ñee man wala la ñee peeg lam leen di jariñ ndax xam-xam it ngir mu jariñ lay doon jariñ société bi exactement kon benn objectif la du pour mokkal ko rek toog donc mu xam ne ñeel lam leen di def mokkal gaak la ca tege lam leen mën a apporter mu jël ay raccourcis yóbbu ci ñeneen ñi ci ngay gis ñii mu yóbbu leen ci tarbiya ca tarbiya léeg-léeg ci tarbiya bu metti ñii mu leen di liggéeyloo
parce que xam na ne ak tayel amaana moo nekk seen vice. macha allah ñeneen ñi itam da ngay gis ba ci fu mel ne njaareem dem na ay tomb yoo xam ne. maanaam la kee waroon a jàng ci téere ya jàng ko ci ay weer wala ci ay at daf la koy tombal ci mennum ngoon. kon boo xoolee maanaam méthodologie boobu mu jël nag commencé ko ci d'abord ci nit ki parce que da ngay gis plusieurs étapes la. dafa am nit ki lu nekk ci xel mi ak ci xol bi. ak ci jëmm ji. mu soog a nag nekk li ñu naan collectivité mu soog a ñëw ci société bi. xam ne moom defar nit kon mission la bu rëy ci li mu doon def. wala bu baax nga ne loolu la doon def. bu baax léegi suy defar nit nag day xool facteurs yi nga xam ne. moo existé ci moom yépp mu fexe ba ni nga ko waxee woon delloo ko ca. ahsanu taqwiim jooje. bu baax muy jëmm ji muy xel mi. muy ruux gi. bu baax. soo demee fu mel ne Munawwirus Sudur. dafay jël cër bu ne mu def ko. benn mel na ni ñëw na ci téere bi. waaw kay nga xam ne cër bu ne ci doomu aadama rek. ci loxo yaag tànk yaag gémmiñ gaag bakkan ba mu wax la la nga ca war a def ak la nga ca warut a def. macha allah léegi nga xam ne maanaam foofu itam daf la teel a répertorier. parce que cër bu ne dafa am vice boo xam ne toujours moo koy tee egg ca yàlla. waaw kay mu wax la ni nga koy saafaraa. ni nga koy saafaraa. macha allah nga xam ne li ci gën a neex sax dala koo tënkal. ci ñeenti noonu yoo war a xeex. ci nafs dunya seytaan ak hawa bakkan àdduna seytaane ak bànneex. d'accord te foofu itam da ngay gis méthodologie bi mu ciy am nga xam ne daf lay wax ne maanaam véritable ennemi dëgg yi. yi nga xam ne ñoo lay gàllankoor ci lépp. ci sa àdduna lépp ñooñu la. boo leen xeexee rek maanaam dafa mel ne boo fexee ba xeex ak ñoom ba gañe leen rek. yow xaaju presque combat bi yëpp gañe nga ko. daf lay wax bu ci nekk maanaam am na sijin boo ko war a tëj. waaw exactement mooy prison boo xam ne. prison boo ko war a tëj koy emprisonné waaw. waaye moom it am na arme bu muy xeex ak yow. nga xam ne daf lay egg ci ne la su maanaam bu ci nekk rek nga xam ne bii mu ne la ci wax ay caaxaan. mooy arme bombe bi muy xeex ak yow. waaye yow ci ban prison nga koy tëj mooy ci noppi. exactement su dee lu mel ne nafs da naan la regg mooy arme bi muy xeex ak yow mooy passion wala bakkan. mooy bakkan. maanaam su dee lu mel ne regg su dee lu mel ne nafs maanaam regg danaan la mooy prison mooy arme moom bi mu utiliser pour xeex ak yow. foofu itam soo xoolee ni muy imagerie bi muy utiliser nga xam ne nit ki ci contexte bi mu nekk. xam na contexte prison xam na arme. mu utiliser loolu demewul jéggaani yoo xam ne amaana compréhension bi dina des. daa wut lu la jege rek. dafa wut lu la jege teg ko sa wet. mu teg ko sa wet. ne la kon kii arme bii lay xeex ak yow waaye yow soo bëggee jekku ko da nga koy tëj cib kaso xam koo tëj ci kaso moom arme ba du la dal. donc mu ne la maanaam su dee noonu la ko expliquer ci détail maanaam ba nga xam ne yow da ngay xam ne maanaam lu ci nekk rek man kon nii laa koy xeexee nii laa koy moytoo. mu wan la itam maanaam ci fu mel ne jaawartu. yow boo ko xeexee ba pare nan nga war a mel. fa ngay mujj. finalité bi. nga xam ne na ma ko tënkee ci ñaari bayt yooyu. jaawartu bil quraani rabbiyal mu'in malaktu nafsiya wa nazahtul la'in axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan wan xaada lil hawa wali safal zanan nga xam ne kon ñeenti élément yëpp da koo dugal foofu bu ci nekk finalité bi te am na ñu bari nee nañ jaawatu ci mujj gi la ko bind. waaw ok. donc foofu mooy kon xeex na nga xeex ñeenti noonu yooyu boo xeexee ñeenti noonu yooyu ba pare nga defar say cër boo defaree say cër nag mu soog a ñëw ci nax ju xalaayil xaaj nan ngay vivre ci société bi. yaa ngi ñeneen ñi interaction yi ngay am ci sa digganteeg nit ñi. ci biir loolu itam maanaam nga xam ne kon nit ki. maanaam jëlee na ko ci asfala saafiliina defar ko ba nga xam ne léegi xajoo na ñëpp ci biir société. mooy conduite du changement bi nga doon wax. effectivement moom laa tuddee ci livre bi conduite du changement dans la méthode mouride. mouride bi soog di dugg si boo ko gisee mu mel na ko neex bu mu la jaaxal. buy soog di dugg si. maanaam na ko neex cib safaan. wala cib safaan. bu mu la jaaxal ndax xajoo sëñ Tuubaa xajoo na ko. ndax defar moo ko tax a jóg. mission mooy defar waaw. mission mooy defar. te defar nag ka jag ba pare
macha allah moom xanaa da nga koy exposé ca vitrine yi rek. donc dafa am benn entreprise bu nekk Europe boo xam ne daf doon def publicité. publicité bi li mu ci doon wax mooy venez comme vous êtes. ñëwee leen ni ngeen mel. ñëwee leen ni ngeen mel. jàpp naa ne Serigne Touba nag noonu la wax. loolu la woote. venez comme vous êtes waaye nag boo xasee ba dugg dafa am pacte bu la lié. pacte bi mooy boo joxee sa bopp. boo joxee sa bopp. ndax ki joxe boppam yaakaar naa ni ko kilifa yi daan waxee rek. mooy boo joxee sa bopp moom. da nga koy bàyyee sa bopp bàyyee kook boppam. sëñ Muntaxa da koy faral. sëñ Muntaxa daf koy wax lu bari. bàyyee ko sa bopp googu nag ci la lay mën a defaree. ca lay xamee aussi maanaam yow ci conduite du changement. ban segment moo ci adapté ak sa jëfin. ndax soo fekkee ñaari nit ki nga xam ne moom ku bëri wax la lool. boo ko continuer bàyyi ko ci bëri wax jooju fekk ki nga xam ne aussi maanaam amaana safaan ba la nekke doo boole méthode boo leen di jàngalee. kon ay malade lañ rek ku ne ak maladie ba mu yor. exactement boo xoolee symptômes yi du bokk. symptômes yi du bokk. ordonnance yi du bokk. exactement ni ñu leen di fajee du bokk. xam ne kon loolu day dëppoog rek li koy ndax baatu rabbi asxaabaka bil himmati daa am lu ci tegu mooy wa rabbi kulla waahidin bi maa yelequ bihi. bi maa yelequ bihi. mooy kon ku ci nekk rek. ku ci nekk rek waaw. donc am na méthode booy ànd ak moom. mooy jaar ak moom macha allah. li tubaab naan il y a autant de chemin que de pèlerins. macha allah dëgg la kon système boobu la sëriñ bu mag bi indi. ndax suñu borom subhaanahu wa taala sax. ba mu fekkee société Makka ngir mu soppi leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am processus. soo gisee ci sàngara dafa am processus. dafa yaakaar naa am na fu ñu koy laaje dane xul fihima ismun kabirun wa manafiun linnas wa ismuhuma akbaru min nafihima yaakaar naa noonu la. nga xam ne daf lay foofu kon dafa indi maanaam lu xaw a flou. am na lu ci nekk ci njariñ. am na lu ci nekk ci bàkkaar. waaye bàkkaar bee ëpp njariñ li. dem na ba beneen moment mu ne bu leen julli. bu leen jege julli wa antum sukaara bu leen jege julli. bu ngeen màndee. xam nga kon foofu ba tey am na nuance. am na it ay étapes. nga xam ne fee am na fu mu toll ak ñoom di naxanteeg ñoom. exactement am foo xam ne nag dafa mel ne daa sévère. exactement ba nag fa mu ko mujj rek. rijzum min amali sheytaan xamal leen ne moom léegi moom c'est fini. c'est fini. dañoo nekk ci jamono joo xam ne on est dans une civilisation du donner et du recevoir. dafa am li ñu naan la civilisation de l'universel dafa mel ne luuma bu yaatu rek. te internet di ko firndeel. foofu nag da ngay indi wala nga jël. amaana li ngay indi itam da nga koo war a xam bu baax a baax ndax liñ ñu fay jëlloo maanaam ñaata nit ñoo nekk ci développement personnel fii Sénégal. di ci def ay coaching di ci jàngale di ci def ay séminaire. doo dégg ñu tuddal la Serigne Touba doo dégg ñu tuddal la Serigne Saliou te xam ne Serigne Touba maanaam Serigne Abdou Khadre foofu jàpp naa ne kenn du ci dab Serigne Touba. loolu tamit jafe-jafe bi ndax du ñun. bu baax a baax ci misaal lii nga def yéex nga ko def waaye baax na. alhamdulilah ndax au moins mi ngi fi. waaw buñ ci amoon yu baree bari jàpp naa ne ñooñu di wuti feneen modèle ndax day am loolu nga wax donner ak recevoir boobu tamit moo war a tax ñu nit ñu yombal yëf yi accessibilité bi yomb. ci misaal tey sëriñ bi li muy bind. ci arabe la koy bind. beneen bayit mooy Sénégal aperçu bi muy am sénégalais aperçu bi ñu am ci diine. léeg-léeg ñoom diine dañ koo tënk ci dara rek. ba nga xam ne bu ñu tuddee Sëñ Tuubaa rek. fenn lañ koy xool. fi mu ne lii ngay wax nii bari na ñoo xam ne ñi ngi soog a dégg ne ndeke. sëriñ bi wax na lii wala def na ci lii nangam ak nangam. tey jii xasida ak Matlabul Shifaa yi wala xasida ak Matlabul Fawzayni buñ la ko waxee buñ la waxee xasida yow dafa am genn wet gooy xool rek mooy ci spiritualité bi te amaana bu ci sëñ Aliou Mbacke defoon yitte joo xam ne dina accessible ci àdduna bépp danañ dem ba mën cee trouver ndeketekat projet de société mën nañ koo jàngee ci mbindum sëñ bi homme politique mën naa gis ne kat ndeke man kat sama programme pour développer réew mi ndeke sëñ Touba bind na ko waaye loolu xëy na su fekkee jegee ñu luñ leen ko ci traduire ko ci vulgariser ko loolu est-ce que tamit amul ci part de responsabilité bu mag boo xam ne ci murit gi la bàyyi ko ci rawatina boroom xam-xam yi donc bu baax a baax li nga wax nii dafa am solo ci lu bëree bëri dafa am ay causes am ay conséquences
foofu rek nga may ma maanaam pour wax la ne lu ne théorisé na ko maanaam da nga gis ay concept yu bees yu mel ne jubal jubbanti yu fi xew exactement macha allah te ñëpp ñu bari adhéré wu ci mais da nga gis matlabu shifaay bii ngay wax nii boo jëlee fi mu commencé wajal jamia al ulama i amilin finalité ba lan la wajal jamia saadiqina faizin saadiqina yi mooy ñan mooy ñi dëggu loolu mooy ñi dëggu lu ñuy def jubal jubbanti ci vrai sens du terme bi waaye il faut mu dem eggale maanaam ci ñooñu mu ñaan mu am finalité maanaam benn li ñu naan lien de causalité nga xam ne mu am finalité boo xam ne ki nga xam ne maanaam jaar na ci nekk maanaam ulama amilin lu manqué ci société day ñëwaat li nga doon wax ci waaw masalu lazina xumilu tawraat exactement nga xam ne xam-xam bi mën naa bari waaw waaye bu ci amil nekkut rek jeex na du am solo léegi nga xam ne maanaam amil yi itam étape yi ñu war a def nga xam ne processus boobu itam ba nga xam ne société bu jag léegi finalité bi nag ñu nekk ay faïsine waaw ci lu wér xam nga kon ba tey faïsine yooyu kon matlabul fawzayni googu day ñëwaat waaw boog réussite am na mais étape yi daf lay wax processus bi ngay jaar sax waaw doo jekk-jekk rek am réussite te jaaroo fii dangay jaar fii d'abord li ci njëkk mooy xam-xam waaw exactement waaw te jëfe ko di jëfe li nga xam sellal ko maanaam nga xam ne maanaam dëggal ci sellal bi c'est-à-dire que Sëñ Tuubaa dafa indi lépp il faut ñu débawoliser mouridisme neexut a dégg nag yamale ko Kajoor ak Bawol waaw yamale ko Kajoor ak Bawol yamale ko ci lu baax la nag yére yu am solo wolofisation de la Mouridia boobu il faut ñu nangoo génn ci comment ndax Sëñ Tuubaa maanaam dafa universel mbindam dafa universel tolluwaayam dafa universel soo xoolee sax ñu baree bari suñ lay wax race noire yu mel ne li mu bind ci Masaalik bay wax ne maanaam ñuulaayub yaram taxuta suufeem xel impacté wu ci intelligence waaw mais boo xoolee foofu waxu la itam ne la ñuulaayub yaram moo gën a nangam moo gën a réyum xel maanaam nga xam ne kon moom doomu aadama moo ko ñor ita xam jami al wara googu mu waxoon nga xam ne la yonent bi tege woon moom doomu aadama defar doomu aadama moo ko yor xoolu ci pël bi xoolu ci naar bi xoolu ci wolof bi xoolu ci tubaab bi ndax dañ koy jaawale lu bari suy wax nasaaraa ci contexte bi muy waxee ci géej gi maanaam colon yi lay gën a wax exactement colon yi kéefër waaye der taxu koo jóg macha allah maanaam te lu jar a bàyyi xel la parce que boobu c'est un système nasara yi mu jàkkaar looloon moo taxoon muy wax kon maanaam yoon wi dafa war a dem ñu universaliser ko comment bi nga laaj nag moo ci ëpp solo mooy jàpp naa ne am na ay leviers yu bari yu ñu war a activer benn mooy comme li ma la njëkk a wax mooy génn ci wolofisation boobu ñaareel ba itam mooy Sëñ Tuubaa léppam ci xam-xam la ko teg mooy ñu def xam-xam bi am na macha allah Touba alhamdulilah sant bu baax sëñ Mountakha Mbacké ci université yi mu créé yeeg auparavant sëñ Cheikh Gaynde Fatma sëriñ Mourtala ak ñeneen waaye da ngay xam ne maanaam xam-xam bi aussi ñu fexe mu am méthode ak organisation loolu fi muy jaar mooy ci ñetti mbir mooy il faut ñu conceptualiser pensée sëriñ Touba nga jëmmal xalaat bi nga xam ne moom la sëriñ bi indi waaw ngir àdduna ak àllaaxira jag dëgg la te ñu utiliser ko nag bu accessible de telle sorte que maanaam mooy mise à jour boobu ngay wax mooy ñu fexe ba mu adapté langage contemporain maanaam jamono jii façon bi ñuy waxee ñu dëppale kook loolu te lu am solo la lu mën a nekk la maanaam conceptualiser ko ci jamono ji ci intique yi ci leneen ak leneen majaalisa saxaawa mooy réseaux sociaux rek macha allah ci lu wér kon donc fi mu ne moom waaw noonu lañ ko mën a firee kese donc maanaam de la même manière ñu jàngat sëriñ bi conceptualiser ko dëgg la suñ ko conceptualiser ba pare ñu contextualiser ko parce que la mu doon traité ci dëppale kook jamono du mës a génn jamono maanaam bala nga koy xam boo ci jël rek exemple bu ma la ci jox mooy dafa am ñaari bindkat yu tuddoon su ma juumul John Grinder ak Richard Bandler
ñoom ñoo théoriser la programmation neurolinguistique. Programmation neurolinguistique li ci ëpp solo mooy da ngay fekk la baax ci kenn ci docteur dañuy étudier nit ki naka lañ koy programmer wala la ñuy xool ba adapté ko ba nga xam ne mu optimiser ay capacités am gën a développer ay compétences am ba nekk nit ku jag wala boog mën a atteindre ay objectifs am mais ñoom xam nga c'est plus des objectifs matériels. Exactement. mais boo xoolee programmation neurolinguistique boobu mas naa koy wax benn waaye France ma ne ko pourtant avant 1927 Sëñ Touba théorisé na ko. ma ne ko daf ko théoriser sax ci deux aspects. yi gën a ñaari extrêmes yi la ko théoriser. benn bi soo demee ci Zaadu Zawi Taallum mooy fi mu lay waxee yow étudiant bi. lan ngay roy ci mala yi. waaw ok waaw. pour mën a réussir. waaw mën a muñ ba mel ne gaynde. waaw mën a xaar ba mel ne sa fi taallumi kan nasri nangam maanaam nga xam ne maanaam mu ci gaynde. ci mbonaat. ba ci mbaam xoox. ci mbëtt waaw ci mbëtt. ci xaj. nga xam ne ñoo ñëpp ay mala lañ waaye ku ne am na jikko ju baax joo xam ne da lay digal nga jël ko ci moom. nga jël ko ci moom. macha allah. léegi nga xam ne kon foofu maanaam mi ngi lay programmer. ba ci mala yi. léegi mooy benn extrême bi. nga dem ci beneen extrême bi soo demee fu mel ne jawaabu Sëriñ Pakala. maanaam nga xam ne mooy bi tàmbalee du naka yaa Mahmoud. nga xam ne maanaam ca biir. fa mu cay cité Cheikh Narad Tijaan ak Cheikh Abdul Xaadir Jilaani. daf lay wax na ngay roye ci yonent yi. ku ci nekk itam jikko ba ngay roy ci moom. saxal xalilu warida isxaqa wa sabru ayuba lazi qad faqa waaw isaaratun li zakariya kaza gurbati yahya suufa moussa fawza sayaxatu bnu mariam wa faxru sayidina al mahmoud nga xam nga ki la indil yow kii pourtant ñii def xoola ñaari extrêmes yi ni mu skiyee dal jógee ci baaxima jëm ci yonent wallaahi xam nga royal ci kii ñii royal ci xam nga kon murid bi kon da nga xam ne yàlla bindul dara ci la hasard wala ci neen rek ci neen maa xalaat na hasard baatilan bu baax da ngay xam ne kon kii maanaam suñu borom lépp luy mbindee fa suñu borom rek macha allah bàyyi na ko xel jël na ko en considération sàmmante nag moom fi may daane la rek tomb bi ci mujj ci loolu nga wax ci waajtaay yi ñu war fii ñu toll nii mel na ne am nañ jafe-jafe ak système éducatif rawatina foofu ci Touba. ku ne dégg na déclaration bi nga xam ne porte-parole du khalife général def na ko mu jëm ci wàllu njàng mi léegi foofu ndax amut proposition bu war a am ngir mën a réussir lii ci loo xam ne danañ fa mën a am système éducatif boo xam ne day fexe ba kii nga doon wax ci téere bi nii mu mën a sotti nga xam ne su boobaa dana xam ca wet gee xam ca wet gee conceptualiser beeg contextualiser beeg yooyu nga doon wax yépp ngir mu sotti ban système éducatif lay dëppool dafa am loo xam ne daf ñoo war mooy bu ñu bëggee fexe ba li ñu bëgg ñun suñu pas-pas ñu imposer ko ci réew mi du doon lu ñu imposer mais ndax soo ko wanee rek wane ko ca gën gaa rafeti anam rek ñépp koy bëgg parce que dafa xemmem lu suñu bëggee loolu nag ci xam-xam lay jaar te la sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma doon wax ne xam-xam xaw ma bokku ca te xam-xam bi comme réew mi li nga xam ne mooy réussir loo ci yenn concours yi pour am yenn poste de responsabilité njàngum tubaab la li nga xam ne mooy egg dañ naan la sax ba ci présidence de la République il faut dañ ci boole ci critère savoir lire et écrire le français kon donc jàpp naa ne lu mënta ñàkk la te sëñ Tuubaa ba muy bañul woon maanaam làkk bi xam-xam bi am xam-xam bi waaye jikko ji la doon bañ te comme jamono jooju jikko bi lañ doon roofaale ci njàng mi booba c'était normal lu jaadu c'était normal mag ñi bañ ko macha allah waaye bul fàtte ne diggante bi lu bari daf fay dox 1960 dañoo am li ñuy woowee indépendance te amaguñ ko sax la ca war te lay tax ñu am ko dëgg-dëgg xam nga mooy lan mooy nangu koo jàng nangoo bokk ci poste de responsabilité yi ngir wane li ñun pas-pas bi ñu am ak li ñu gëm jaay ko réew mi jaay ko sénégalais yi ñu adhéré ci ñu mën a ànd nag soog a contextualiser maanaam suñu mbir nga xam ne soog a maanaam du mën a nationaliser mais maanaam suñu culture suñu gëm-gëm suñu mboor ak suñu mbatit ñu mën ci adapté wu loolu nag li ñu koy may sëñ Abdou Khadre mooy Touba dafa am nu mu bindoo bu ñu nangu peut-être système bi nga xam ne programme bii ñëw amaana am na ay failles yu ci nekk
waaye am na ay axes yoo xam ne waroon nañ cee mën a def programme bi état tëral. programme bi Touba bi état tëral. am na ay failles. parce que vraiment jàpp naa ne am na ci loo xam ne xale bi daanaka lañ koy jàngal dina am solo mais ab lecteur rek ngay créer. Touba nag am na lu fa nekk lu fa Serigne Touba bàyyi. mooy nañu nangoo ouvriru créer loo xam ne dana boole langue yépp ñu mën cee jàng bokk ci système bi nga xam ne suñuy xale ëllëg ngi ci biir su concours commissaire de police amee ñu mën caa bokk su concours ENA amee ñu bokk ca su leneen ak leneen amee ñu bokk ca ngir suñu mënee toog foofu ànd fa conscience bi Serigne Touba bëgg ñu defaree ko su boobaa danañ mën a changer lu bari loolu nag fa muy jaar mooy il faut impérativement ñu fexe xale yi ñu fexe ñu boole leen ci système de la république bi ci fànn yëpp nag léegi système de la république bi est-ce que mën naa defal masalan Touba lu mel ne une méthode wala boog benn système éducatif bu spécial ndax pouvoir am mën na loolu waaw sëñ Abdou Khadre man nag côté spécial bi dama ko li ma ko ragalee xam nga mooy lan mooy day mel ne gis nga na daay bu daan tàkk waaw nañ koy wutale am ñag maanaam pour man méthode Serigne Touba ak li mu teg rafet na rafetu goo xam ne boo fexee ba nit ñi xam ko nga former nit ñi bañ xamal ko nit ñi dootul spécialité réew mépp lay daj. mais Touba ak particularité bi xam nga masalan brigade spéciale am na fa. waaw nangam spécial am na fa. waaw ba ci vote yi sax lu spécial la. waaw pourquoi pas loolu mënta am ci éducation bi. caractère spécial boobu transition lay doon. maanaam pour man li ma gëm. mooy benn aspect transitoire lay war a mën a am. benn jamono ñu ne 10 ans yi wala 20 ans yi. maanaam nii lañ koy defee maanaam programme Touba ñun li ñu gëm. ñu boole kook li nga xam ne mooy mën a bokkuloo ci système beele ñu dajale ko créer ay écoles yoo xam ne parce que Touba day fay impôt. waaw te amul spécial. Touba day fay leneen ak leneen. màggal gii rek la fay dugg en ressources économiques. exactement kon boog lu ñuy subventionné ci réew mi wala ay lu ñu war a def ci public. macha allah war naa mën a am école publique yoo xam ne yu adapté ak Touba maanaam kon donc des écoles publiques spéciales yoo xam ne ni sëriñ bi bëggee lañ fay jàngalee du tee xale bi dana mën a dabe ci concours yëpp mën a bokk ci réew mi su boobaa nag su fekkente ne dem na transformation générationnelle boobu jàpp naa ne dootuñu waxati caractère spécial ndax réew mi yëpp danañ bëgg a rey ne Touba. tabarkalla macha allah sëñ Aliou yaakaar naa ñiy déglu bég nañ lool te it xam naa doyaluñ waaye dafa fekk ne waxtu wi felayam di joxewaat daje rek du ñàkk danañ amaat yeneen i jotaay sax yu gën a yaatu yi incha allah. la